tey le alxames 25. tey nag yéen ñi enregistré di bind yu am solo laa lay andil. yu am solo waaye nag mu ko kenn laajaat di may woo téléphone di ma laaj loolu laay. enregistrement bi tàmbali na Chérif. voilà léegi nag li nga bëggoon a wax ci bopp bi bala ngaa joxe ñaan yi. bëri na ñoo xamante ni ñu ngi woo ñeneen di jot ñeneen. xam nga ndaw si doon na ko wax nee na sama numéro bi woote na ci jot ci jigéen ko xam si ni sax moom. voilà ma nee du jullit te man loolu damaa jaaxal sama numéro man maa ko moom. waaw yaa ko moom de. muy sama numéro. dëgg la de nee na mu woo ci jot keneen. dëgg la de. xam nga boobu yaakaar naa transfert naa quoi man maa ko transféré mais man sax maa ngi jubloo wax ci ñeneen ñi nga xam ne dañuy woo ñeneen di jot ñeneen ñooñu loolu ñoom la concerné de. waaw suñu yónnee wu ci. waaw parce que bu dee am na ñu reprendre ñaan yi mais am na ci ñoo xam ne dañuy def sa numéro wala ñu def sama numéro. wax dëgg nga wax ji. parce que bu ñuy leerlu. wala lii daa war a dugg de. waaw day dugg. bu ñuy leerlu wala genre yu mel noonu. voilà kon numéro 76. 381 bi. 08 bi 35 mooy numéro Sëñ Saliou bi. souvent buñ ko jot dañ may woo ci 77 bi. 816 bi. 51 24. koo xam ne woote ci ñaari numéro yi ni woo keneen nag kooku moom. ko jox sa affaire sa problème la de. waaw sa problème la léegi tey looy baaxee mbokk yi. jërëjëf imam tey di alxames 25 mois de avril. dimbali ma sama soxla bi rek mooy billahi baru 5 millions laa am te dañu may tëj. li nii libaas. waaw libaas du la seeraan. libaas man libaas dama ko dégg sax libaas. libaas yi nag libaas. libaas na ko dégg libaas bu ko déggee. libaas yi nga tuddee wi nag. waaw imam. tey maa ngi njëkk ci koo xam si ne da ngaa bañ ku la wóotu ci sa soxna. luy loolu. maanaam bëgg sa soxna daal kenn di ci amu yoon di ànd ak moom. waaw xam nga imam bari na ñoo xam ne si ne. bu nekkee réew ma wala bu nekkee fii. ñoo xam si ne bàyyiwul sax jabari jàmbur. Moodu waaw jabari jàmbur ca la. waaw imam ku def lii. sa soxna képp ku la ci wuutu. ñëw bëgg a jaxasoo ak moom. waaw wallaahi lancim dootu nekk góor. te bu yeexee tuuti gën ngaa néew weer day faatu. billaahi jar na joxe. imam wutal deru suññeel. boobu garaaw na de. waaye nag jabari jàmbur ku ca dem loolu ci fekk yow. jabari jàmbur ku ca dem loolu ca fekk yow. danaa ko joxe imam ndax am na ñoo xam si ne bàyyiwul sax jabari jàmbur yi imam ku wut suñeel bu dee moo xam da nga ko fekk mu dee yaa ngi ko joxe de moo xam da ngaa dem fekk ñu jaay la ko yaa ngi ko joxe de imam naa ko joxe rek ba baax na léegi nga wut jël suñeel bi déggi noonu nga saaf ko ba mu xëm nga dëbb ko ba mu mokk moom amul bind amul dara boo ko dëbbee ba mu mokk imam mu raxase ko awraam ci saase sa yëg soxnaam ci tooy bi wallaahi lancim góor gu la mën a wóotu ci sa soxna awraam gis nga suñu amee ay dëkk awraam noonu lay commencé sax ay bant ay dëkk billaahi mbaa du métti te bu déglul sa rajo Touba Fall FM lu sax ay dëkk yu sax day métti Touba Fall FM de sax ay dëkk awraam de sax ay dëkk ni deru suñu amee ay dëkk yi ñaw te loolu day métti bu ñëwut ci yow na la baal ma ak leeral la ko boo bëggee mu wér nag booy raxas sa awra ca loola da nga ciy desal bu ñëwee wax la ko nga raxas ci awraam mu daal di wér perek mu nekk la ne kaatoon waaye bu la ko waxoon awraam day am ay dëkk ni suñeel amee ay dëkk yi ñëw bu matee weer day faatu waaw kon boobu leer na imam góor gu lambu waaw maanaam kenn nëbbu la góor ñoo xam ne kenn nëbbu leen fu ñaani soxla ñu dàq leen wala jigéen gu lambu jigéen koo xam ne si ne moom it ku ñëw mu dàq ko fu ñaani soxla ñu dàq ko lii ci gën a gaaw imam bindal suratu Xuraysh ilaafi Xurayshin ñetti yoon wutal diwu ñor ginnaaw boo jambee li ilaafi Xurayshin imam maa ngi may xam-xam bu am solo waaw def ci diwu ñor gi waaw daat koy teg nii tooyal ko xam nga ci ndox la nekk nga wut fuddan nga tooyal ko nga fuddanoo ko bu dee jigéen bu dee góor mu fuddanoo ko insha allahu taala fuddan sa de ruus te ñëwuñu may ko jëkkër wala ñëwuñu may ko soxna man mi lambu mën naa ko def yéen a ngi déglu rajo Touba Fall man mi lambu laa mën naa ko def imam yow ñëpp la bëgg man maa ngi wër ab ñetteel mu të boo koy def di am très bien boo koy def di am très bien imam ndiggu luy metti sonal na nit ñi day wér waxuma ay dànk nii mu amaat yënguwaat sedd bi day wér laa la wax xam-xam wér laay joxe imam joxuma lu ñu làmbatu nii billaahi daanaan nga maanaam xam-xam dafa am ndigg lu metti ku ko am bëgg mu wér imam boobu nañ ci laxas jaan waaw imam ñetti ayat kursi ngi bind bu góor bu jigéen mu nguli libaas na waxati de ayat kursi bu góor bu jigéen mu ñetti ayat kursi nga wut geenu kaña lay weex la tey weex gis nga loolu sax kër googu suul mu jëm kaw sàcc du fa teg tànkam loolu maa ci boole nga wut geenu kaña boobu waaye nag ñetti ayat kursi
boo ko ëwee foofu deru genn kañam bi def ci am na loo koy booleel. am na loo koy booleel loolu mooy code bi. billaahi koo ko defal ndomba bu doon ndiggam day métti barke alxuraan dana woote waat fii na Sëñ Saaliw Lo imaam ndigg lay métti wér na. code secret waaw. code secret. waaw taxas jaan boobu moom ko bëgg yéen ñi bind boobu moom nee ni ko jéggal imaam. dafa soj ngeen baal ma soj waaw. saafara si dafa jàngoro ju mën a doon. tawat su mën a doon très bien alxames bi jàll. waaw saafara si dafa même boo demoon hôpital sax imam boo demoon hôpital ñu ne jàngoro ji gisuñu ko. boo defee saafara si day génnee ba génne wala yeneen jàngoro ci desoon. boobu baax na. imam bindal laxat jàkkum juróom-ñaar fukki yoon 70. jàpp laxat jàkkum waaw. boole koog 70 xobi lingom. waaw boole koog 70 xobi sidéem. nga baxal ko 30 minutes bàyyi ba mu sedd imam nga naan ci di ci sangu juróom-ñaari fan. billaahi jàngoro ju ne sa yaram day wér. da nga ciy naan di ci sangu. da nga ciy naan di ci sangu. ba mat juróom-ñaari fan. jàngoro yi newoon sa yaram sax te yow sax xamoo ko woon wala daawoo ko yëg. waaw boo demee hôpital dal la koy wan. wallaay. imaam ku bëgg tul der bu dëgër. lu baax la góor bu ragalee daw day wut der bu dëgër. waaw imaam da ngay bind suuratu Hadiid ba mu egg. nga awee ko deru kundu. kundu xam nga der moom. dara du ko dugg waaw moom bàyyi jëm ci bàyyi. imaam loolu boo ko takkee paaka du la dugg jaasi du la dugg. imaam ku tëju ràpp. waaw ràpp laa wax ràpp waxuma tëju nii ay tëju dama umu yi de. waaw waxuma yooyu de. tëju ràpp laa la wax ràpp mënoo am dara. joxoon nga ma kii ñaan am mi ngi ñëw nu mais ni muy ñëw dafa xaw a yéex. lii lu du ñaan ñëpp ko man tëju laa koo xam ne mënut a am dara lu mu yaakaar mu tas bu na ko woon sax naa ñëw ngoon jox la 20 000 duñ ko def nga xam ne moom buntam yëpp a fatt. kooku laa soxla ki tëj ci kenn mën ko ubbi kooku laa wax. kooku waaw imaam kooku na julli ñaari rakka guddik ajuma rakka bu njëkk ñaari rakkaay faatiha kese la ci jàng faatiha 20 fois bu ko defee mu def astaghfirullah al-azim téeméer yoon salaatu ala nabi gu man téeméer yoon bu noppee jàng faatiha 489 mooy jàpp li mu fattaahu mooy 489 waaw mooy 480 ndax taaga 400 la faaga 80 xëga 8 alif ga 1 muy 489 400 mooy ñeenti téeméer waaw ñeenti téeméer ak juróom-ñett fukk juróom-ñeent waaw mu jàng faatiha li mu 489 su noppee imam daal di xool boo xoolee Fatiha jàng 489 mooy fattaaxu. V Fatiha ñaari benn ñaat la. 40. 40 plus 489. 529 mooy lan mooy. Miftah. jeex na. ubbi mooy caabi. ràpp. te boo ko defee da nga tëdd gént gis ndox mi wala ngaan wala nga gént yéeg ci aw fas wala nga gént yéeg ci avion wala oto. avion day gën moom force da nga ko génn. naaw imaam. waaw loolu mooy ubbeeku gi gën. imaam. ba tey wàllu ubbeeku koo xam ne si ne mënoo bind mënoo maas. waaw temps bi wutal yi. waaw moom tey ma jàllale yi rek. waaw wutal xasum sump. xasum fuuf ak xasum. déglul sa rajo xasum Touba sump Fall FM. ak xasum suuf déglul sa rajo xasum béer. Touba Fall FM. imam nga baxal ko bàyyi ba mu sedd nga def ko ci marmet di ko sangoo. incha allahu taala moom it wàllu ubbeeku. loolu rek ngay def. waaw kese amul bind amul dara très bien. ndax ñi mënut a bind. waaw koo xam ne si ne imaam. dafa bëgg liggéey mënut a am fu mu dem déposé na. ba génn yaakaar. waay li ma déposé waaw. imaam day bind Fatiha. aaya bu mu bind rabbi li ma ansaltu ilay min xayrin faxiirun ba mu jeex tàkk bind ko bu ko defee boole ko ndoxum géej imaam di ci naan di ci sangu. dana am liggéey. imaam ku bëgg alal. waaw sax si nag. imaam li boo ko defee suñu borom jox la. mooy. day bind alxaariya imaam ñetti yoon. bind inna haasa la risquna ma lahu min nafaat 77 fois. boole ko par boobu ñuy wax dunya. waaw di ko sangoo imaam juróom-ñaari fan. waaw incha allah taala suñu borom dana jox wërsëg. ba nit ñi jàpp ne da ngay loxos. imaam. ba tey koo xam ne si ne dafa tëje munta jaay munta ku mu leb doo ko lebal lu mu lijjanti wuta na bind Fatiha ba de kulli aaya. Fatiha aaya boo bind da nga cee teg rabbana iftah baynana wa bayna xawmina bi haqq wa anta xayru fatihin sangoo ko juróom-ñaari fan koo xam ne si ne rab da koo dugg waaw wala saytaane waaw da koo jàpp waaw imam boo defee li mu dañ ca saasa laa wax ca saasa laa wax rek waaw ca saasa lay dañ surtout mulk waaw aaya boo bind fàllax ak naasi waaw biir mulk am na imaam foofu nañ fi def code biir mulk waaw am na juróom-benni aay yoo xam ne xul la tàmbalee code secret waaw juróom-benni aay yooyu boo ko boolee xul enso bi fàlla xonsar bi naasi waaw loolu yóotu am ko loolu lijjanti mu am aywa kon surtout mulk ngay bind ba ne ku li aaya fàllaxe ak naasi boole ko sungu su fuuf ak sungu fu xay bu ko defee imaam di ko sangoo temps bi jeex na tàkk loolu insha allahu taala ko def suñu borom dana la ubbi kon dafa mel ne waxtu yi jeex na waaye waaw kay imaam waaw maa la ko ñaan ngir yàlla waaw bii ma jeexale ko ndax fooy bi bu demee du dikkaat yeneen laa indiwaat waaw ko xam si ne da ngay commerce
wala da ngay jaay wala da ngay liggéey policier yi di nangu say bagage wala douane yi wala gendarme yi waaw lii boo ko defee say bagage nga fay romb bindal sóotu yaasin ba egg ci wajaxana min bayni aydihim suddan wa min xalfihim suddan fa aqsani fa la bisurun nga wut bant bu bàyyi ko ci keesu néew ab jaag waaw gam ci bant bi laxas ko foofu mbind mi laxas ko ci def ko say bagage wallahi ni ñu rombe am néew la ñu rombe say bagage muy police muy gendarme muy douane kenn du la arrêté xam naa ci ay douane yoo xam si ne ki ma ko joxe defal na ko ay ñu daan fraude ni ngay jaari seen biir kenn du ko arrêté kenn du tekki bagage kenn du ko xool kon yéen ñiy jaay rawatina ñu nekk Europe ñiy jaay ñi nangu seen bagage di leen laale di leen jàpp mënuñoo am dara buñ defee lii wala buñ leen defee lii incha